Rangou moo doon tuuti. mais booy bi privé quoi. keneen kaa ngi. kii mooy Lili Dior. mais saa yaa ngi seetaan affaire yi ah. kii mu ak a mën. saa yi kii nekk kenn mënu ko si biir réew. saa ko uta ginaar. kii da kay xandal waxal xandal. xandal li nga xandal ni ñu koy defee. waaw xandal kooku noonu lay def affaire. est-ce que xam nga ne ko mun ngaa ut ginaar koy di ko tël nii. kon da nga yaakaar ni koor may ne fa ba baaraam bu si dugg dog. ah billaay wallaay. yow nit nga. li ba heure nga xëy seetaan lii waaw an dama la koy dee en direct bi. dégg nga li ma la. en direct dégg naa ni nga wax. loolu boobu laa koy jël. mais loolu boo koy seetaan mën ngaa ndax xanaa xamoo si weeru koor lañ nekk. weeru koor gi 6 heures la ba 19 heures 25 ba ma mais mën na de. mais nag rafet daa ko waar naan. mais nag li muy def baaxul. saay di nekk jamono lañ wax. jamono ba si lan saa lii kii di def rafetul ndax xam nga ne Sénégal fii gars yi dañuy jël surtout maa suñu xale jigéen ñi lu génn rek ñu ne dañ si bëgg a roy wala ñu ne dañ koy seetaan kii ni bu ko day yàq suñu jigéen ñi xanaa yow bëggoo am ñun ñuy dèjà ay célibataire xanaa bëggoo am jabar mu am ndaw si ji yow tey jii nii yow bu sa jabar bu doon def lii na la neex bon maa ngi jégal waaw muy noonu nag kon yoon ko xam nga ne man mi maa gën a nekk doomu xaraam kon xam nga ne man xam nga loolu yow. man kañ ni nga may wax rek man mi li ngay dama koy seetaan de. mais dama wax rek après affaire yi baaxul rafetul gars yi war nañu ko ji. yow rek maa wax ni. waaw mais tey faaw ma wax ni dama dëgg tey. addi yow toj ci sa bopp bi. tojal. baam baal dama lay rey de. yow man ngay waar. ah li ma wax daa waxu nit laa la wax nag. voilà yow Mamadou Ibra Kane. bu dee moom ngay def moom. mun ngaa ut kii te mun ngaa ut ginnaaw te ko rek. ñun championnat Qatar la ñuy joué dañ koy suivre booy. wóoruma de championnat Qatar xam nga. yàlla nga nekk championnat Chine. dañ koy suivre booy en direct nii dañ koy am nii. championnat moom ñun dañuy dem ba championnat Inde xam nga Inde. kon kii xamoo ko. xam nga Inde. kii xamoo ko. comme ça comme fu dof rek. dañ koy suivre de kañ 3 pions fii. jëf sa. dugal bët fii waay. waaw ana booyante loo. yow riis meen ana wax booyante fërët loo man booy. nuyu dina war a riis ana booyante loo baay. saa xanaa da nga sébiru ana booyante loo. yow ma fi léegi ana booyante loo. bokk wala ku ko yéene jàmm booy yow. mu si biir demal. kii yàlla bu ko sàppal force yoon bi tegle bii numéro sàppal 17 la dégg nga fës. you know what it is man. li nga xaw xam jël saison. fës. xawaar yu baay. naka la you wanna fling bi. looy taw nii baay. yow moom loolu la yow moom lay xëy ñëw. man kay dama jommi man dibi bu may xëy. ma stay moom bokkul ak fii quoi. sa yow sa tegle bi métti woon na de. ji laa man li mooy jigi. sinon nag. mais wuy ma man naa leen de nga dox rek ñu formé wu si koñ yi. man kaana laa waay. waaw teggil bii ba pare rek ñu waxtaan. loolu nga gis. waaw. lii loolu baaxul. teggil sa tubaab dañu koo tere tubaab tubaab bëggul alimentation bi nag léegi nu mu demee bàyyi. nu mu demee si lan. waa gaale waa néeg ba xanaa affaire nañ ko gérer ba. mais yow damaa bëgg nga jël xam nga affaire yi nga kat sàmbar ba xam nga ne yaa 4 phases la ba ah nga def jaañ am na ñeenti soxna. ak benn 4 phases yi kan ak kan la. man mbir koose ak jaañ sàppar ak yow. même si que boo mënee créer yeneen personne si néeg ba sax xam nga jaañ nga créer ne am na jabar am na doom xam nga
man am naa 4 doom 4 jabar ak 4 femmes nga ko defee yow li di des si weeru koor bi sax xam nga dinañ am lu ñu mën a coobaay. waaw yow man sa xam nga leen yow kaana nga yow. seen yooyu ngeen nekk laa wax man nekkuma si quoi yan lañ franchement nekk nii. ay affaire de ay turiande ay xam nga ay mais tamit wala ma wuy yow baa yow attends attends loolu garaawul loolu affaire de kaana la. ok gis nga chef de quartier yeah. daf ma wóolu quoi comprendre xool na ma xam na ni man maa gën a cool si gars yi xam nga man patriote laa quoi yeah. am na yenn yoo xam ne doxuma si quoi franchement Got a fucking boy. seen affaire yooyu noonu Yeah. yow imagine toi ma jël affaire bi luubal ko affaire yooyu alors que am na ay voisins yu nekk fii ay maanaam ay dëkkandoo yoo xam ne nii ñu ngi ko yittewoo buñ ay Pa Abdourahmane Sakho muy li dëkk fii moo ngi fii am nañ ay voisines fii. Non, man attends. voisine laa. ay pa ngañ semeur soxla yittewoo nañ affaire bi dalay leer na ñoom amuñ luñ ci bu ma ñëwee nag lekk ko noonu aku dëkkandoo tamit nañu waxante dëgg tamit man damay xool sama digganteeg yow suñu français borom nga la wala arabe nga yow. non attends man lépp laa sawaay man dama gëm yàlla gëm yonent bi te yonent bi daf ñu jàngal ne ku gëm yàlla gëm bés bu mujj ba na nga rafetal sa digganteeg na nga rafetal sa digganteeg say dëkkandoo man nag si lancé boobu laay dox ko te avant ñun ñuy am dina ma leer na ñëpp am nañ ba pare ñuy soog a am